nekkul circonstances yi mooy créer nit ki au contraire nit ki mooy créer circonstances yi ñun ñëpp en général même défi yi la ñuy jànkonteel différence bi mi ngi ci nan la ñuy jàmmaarloog défi yooyu. bàyyi ma jox la 5 signaux yu lay dimbali ci yoonu réussir moom la ñuy wax les 5 clés de la richesse et du bonheur. ay points yu simple la et boo ko utiliser li nga mën a am ci àdduna bi amul limite boo ko utiliser wul mooy tegal nga sa bopp barrage ci li nga mënoon def. ñoo ngi ci suñ 4e vidéo ci livre bi ñuy wax Pouvoir illimité ki ko bind tudd Tony Robbins. gars yi daleen ak jàmm ci seen bi ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. première clé bi pour réaliser richesse ak bonheur mooy da ngaa war a jàng nan ngay maîtriser échec. échec mën na la jëlee ci direction bu positif yóbbu la ci direction bu négatif jëlee la ci état contrôle yóbbu la ci état impuissant. li gën a garaaw ci li état bu négatif di def ci yow mooy day supprimer bépp autodiscipline boo amoon ci sa bopp. et boo autodiscipline demee day yóbbaale résultats yi nga doon yaakaar yépp. moo tax bu fekkee da nga bëgg a garantir sa réussite à long terme da ngaa war a jàng nan ngay jariñoo ci échec. neexul wax mais buntu réussite mooy échec. boo xoolee di nga gis ni bépp réussite bu rëy boo def ànd na ak échec bu jéggi dayoo. dafa am nag ñaari façon nit yu bokkul. dafa am ñoo xam ne dañuy jàmmaarloog échec. am ñoo xam ne dañ koy daw duñu jàmmaarloog moom. entreprise yu mag yi ngay dégg yépp seen borom dañoo amoon capacité wu jàmmaarloog échec. parce que ci àdduna ku la raw dalaa ëpp expérience dalaa ëpp lum échec. différence ñu nekk ci sécurité financière ak ñeneen ñi mu ngi ci nan la ñuy jàmmaarloog échec. moo tax bu fekkee bëggoo nekk pauvre da ngaa war a fexe di continuer di dominer say échec ba keroog ngay àgg ci réussir. nit ñi dañu yaakaar ni riches yi amuñu benn problème alors que li nga xamul mooy képp ku am alal ju bari sûrement jànkonte na ak problème yu bari. secret bi rek mooy dañoo xam nan lañ koy gérer dañoo xam yoon yi ñuy jaar pour résoudre seen ay problème. bàyyil xel ni richesse nekkul rek dajale ay alal waaye gérer ay alal la. et gérer alal mooy jàmmaarloog ay problème régler ay problème. ñaari mbir ngi nii pour jàmmaarloog say problème. première bi mooy bul concentré wu ci problème yu ndaw yi. deuxième bi mooy problème yi ngay am yépp problème yu ndaw la. gaa yi réussir xam nañ ni réussite beneen côté la ci échec. c'est-à-dire da ngay jaar ci échec pour mën a àgg ci réussir. malheureusement ñenn ñi duñ jot a àgg ci beneen côté bi. gaa yi échec ci réaliser seen ay rêve mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi échec mu tere leen a jël décision yi ñu war a jël pour réussir. deuxième clé bi mooy nan ngay jëflante ak défi c'est-à-dire gàntu. déet baat bu simple la ci wax waaye baat bu diis la ci li muy def ci nit. et mënul ñàkk foo jaar di nga jàngoonteeg moom ak lépp loo mën di def ci àdduna bi. ñi dàq jaay ci àdduna bi tey mooy ñi ëpp lu ñuy jàmmaarloog défi. mooy ñi nga xam ne dañoo jël déet utiliser ko pour àgg ci waaw. défi bi gën a rëy bu ñu bari di jànkoonteel mooy mënuñoo dékku déet. ñemewuñ ku leen gàntu. mooy question bi ñu doon posé lan ngay def bu la wóoroon ni lépp loo mën di def ci àdduna du échec. est-ce que loolu dina changer sa comportement ak say jëf. est-ce que dina tax nga def li nga bëgg a def. kon li tax defoo li nga bëgg a def mooy ragal échec ragal gu la rejeté. moo tax bu fekkee da ngaa bëgg a réussir faaw nga xam nan ngay jàmmaarloog rejet. nan ngay def ba dootul am pouvoir ci yow. sûrement mos nga dégg wala nga seetaan de film bu ñuy wax Rambo. est-ce que dafa dikk ba si yàgg rek ñu woo ko ni ko dañ ñoo neex kaay di leen ñu film déedéet. au contraire dañ ko doon rejeté nañ ko ay yoon. bi muy soog commencé rejeté nañ ko lu ëpp 1000 fois. fu mu dem dañ ko doon rejeté et terewul mu continuer di jéem. à la fin la jiyee benn film bu ñuy wax Rocky. dañu ko doon wax déet ay junniy yoon et terewul mu continuer di wut li mu bëgg. yow en personne ñaata rejet nga mën a dékku. ñaata yoon nga gis nit mu neex la nga bëgg a wax ak moom et mujjoo ko def parce que bëggoo ku la gàntu. imagineel ñaata barrage nga tegal sa bopp ngir rek ragal baat boobu muy déedéet. baat la boo xam ni moom rek amul benn pouvoir. pouvoir bi mu am yëpp yaa ko joxoon sa bopp pour mu bloquer la limiter say pensées. et pensées yu limité mooy indi vie bu limité. boo xamee nan ngay diriger sa xel li nga xam nan ngay jàmmaarloog rejet. et mën nga programmer sa bopp ba baatu déet di la gën a encourager au lieu mu lay baare. bu boobaa bépp rejet opportunité lay doon. bàyyil xel liñ la waxoon réussir beneen côté la rek ci échec. amul benn réussite bu sérieux sans rejet. lu ñu lay gën a rejet da ngay gën a jàng di gën a jige réaliser say objectif. boo mënee jàmmaarloog rejet di nga xam nan ngay jotee ci lépp loo bëgg. troisième clé bi mooy maîtriser pression financière. bari na ay nit yoo xam ni pression financière moo yàq seen àdduna. pression boobu mooy indi bëggee tiit yàkkamti truand. mën na la yóbbee nga perte sa sensibilité say xarit. jëflanteeg pression financière mooy nga xam nan ngay jëlee nan ngay joxe. nan ngay amee xaalis nan ngay économiser. moo xam lu bari ngay am wala lu ndaw. moo xam ak koo mën a doon di nga am pression financière. mën na doon ñàkk am xaalis bu doy mën na doon ci ni ngay gérer sa xaalis. mën na doon sax ni nit ñi jëflanteeg yow ginnaaw boo amee xaalis.
kenn rek moo amul pression financière mooy kiy dund ci jamono boo xam ne xaalis existé wul. pour nga xam nan ngay jëflanteeg pression boobu li ci gën a efficace mooy liñ jàngoon ci l'homme le plus riche de Babylone. te mooy denc 10% ci li ngay am pour investir 10% pour fay bor yi 10% pour dimbali nit ñi. surtout le plus important muy organiser say dépenses. loolu yaakaar naa wax nañ ci lu bari bi ñuy résumer la Chèvre de ma mère bu Ricardo Cagnama. lien baa ngi ci description vidéo bi. problème bu ñëpp ci ñun nag mooy 100 000 la ñuy am par weer bëgg di dépasser 150 000 ci weer wi. loolu nag mooy vraie pression financière te muy 50 000 boobu nga war a fat. à vrai dire xaalis moog yeneen mbir yépp am da nga koy contrôler gérer ko wala mu gérer contre yow. faaw nga xam encore une fois nan ngay wutee nan ngay garder nan ngay joxe. boo maîtriser loolu mooy mën ngaa jëflanteeg pression financière. boo dépassé ñetti clés yooyu da ngay commencer di gis réussite ci sa dund. parce que da ngay mën a jàmmaarloog échec ak rejet ak pression financière. 4e clé bi mooy xam nan ngay jëflanteeg sa satisfaction personnelle. sûrement gis nga ay nit peut-être ci sa entourage peut-être ay joueurs de foot peut-être ay artistes. ay nit yoo xam ne dañuy dem ba àgg ci benn niveau richesse bi mais dañuy taxaw dootuñu avancer wala sax ñu daan. loolu li muy tekki mooy dañuy commencer benn voyage mais dañuy dem ba ci biir ñu perte li leen taxoon a commencer. lii tax mooy parce que dañuy sentir confort. et bu nit ki sentiree confort dëggantaan ci boppam day arrêter progression day wàññi liggéey. effort yi mu doon def dootu ko defati. et bu loolu amee opportunité yi mu doon am day wàññiku. mooy li ñuy wax ni àdduna amul taxaw benn place. Riche, fondateur McDonald. am na kooku mos a laaj mu jox ko conseil ci nan lay def ba continuer di réussir àddunaam. lim ko tontu mooy bul mos a fàttee ni fruit boo gis mu vert ci mat la jëm. waaye bépp fruit boo gis mu mat ci yàqu la jëm. mu ne ko fekk yaa ngi dund fexeel di vert. te mooy ngay jàng di créer ay opportunité pour màgg. bu fekkee noonu ngay dundee looy gën a dem ci sa àdduna say buntu di gën a ubbeeku say opportunité di gën a yokku. am nga suwaa gisee réussite comme point de départ pour jëm ci ay mbir yu gën a mag. wala bu la neexee nga jàppee ko place pour noppalu. bu fekkee da nga koy jàppee place pour noppalu da ngay commencer di perte ay opportunité. satisfaction personnelle boobu nag li ko gën a mën a indi bokk na ci comparaison. comparer sa bopp ak ñeneen ñi nga xam. et loolu erreur bu rëy la bu ñuy dal. da ngay xool ñi la wër nga jàpp ni yaa leen tane ci domaine bi ngeen nekk. bu ko defee da ngay am satisfaction ci say résultat nekk en confort. alors que loolu erreur bu mag la. loolu li muy tegtale rek mooy ñoom ñooñu ni ñuy liggéeyee normal. tekkiwul ni yow ni ngay liggéeyee lépp jaar na yoon. moo tax nattal sa bopp ci say objectif au lieu nga koy natt ci la sa xarit di def. ak lu mën di xew dina am ku def lu ëpp li nga def dina am ku la gën a néewle. ñaar yooyu yëpp nag amul solo. li am solo mooy nga natt sa bopp par rapport ak say objectif. beneen yoon a ngi nii pour moytu satisfaction boobu. mooy nga moytu palaasu jëwukaay yi. mooy garam place yooyu nga xam ne li ñuy waxtaanee lépp mooy habitude ñeneen ñi. ni ñuy liggéeyee seen ay relations sexuelles ni ñu toogee financièrement. jotaay yooyu xaru la ci yow. parce que da lay concentré wuloo ci li ñeneen ñi def ci seen dund au lieu nga concentré wu ci li lay avancé loo yow. et bu boobaa sa temps yëpp da nga koy passé ci diw def na nangam maa ko tane. et diw am na nangam maa ko ëppale. 5e clé bi mooy chaque jour joxe lu ëpp li ngay yaakaar jot. secret dund mooy joxe. boo bëggee sa dund réussir da ngaa war a jàng nan ngay joxe. ñu bari ci nit ñi seen àdduna yëpp li ñuy xalaat mooy nan la ñuy jëlee. et lu ñu xamul mooy pour nga mën a jël dëggantaan faaw nga joxe. problème mu àdduna bi mooy dañuy bëgg a jël en avance sans ñu joxe. ba ci couple yu bari looloo koy tas. da ngay gis benn couple jëkkër ji naan jabar ji du ko toppatoo jabar ji naan jëkkër ji du ko toppatoo. nga xam ni ku nekk ci ñoom da ngay xaar keneen ki def premier pas. ku nekk da ngay bëgg a jël balaa ngaa joxe et loolu du sotti. secret relation ak bu mu mën a doon mooy ngay joxe continuer di joxe bañ a toog xaar ñu jox la. da ngaa war a commencer jëmbat garab di ko roose pour mën a witt ëllëg. imaginel nga dem jàkkaarloog suuf si naan ko jox ma ay quelques fruits. li leer mooy bu mënoon wax dinañ la affaire yi demeewul noonu. ni muy demee mooy faaw nga jëmbat roose toppatoo pour mën a witt ëllëg. boo ko deful boo toogoon fii ba déwén di laajit doo jot dara. àdduna yëpp it noonu lay doxee même chose bi la. da nga koo séq ak ay nit da ngay joxe pour mën a jël. gars yi ñu ngi en promo fii ba le 5. durant promo bi yëpp formation vente en ligne bi au lieu 39 000 25 000 lay doon. formation code de commerce bi au lieu 44 000 27 000 lay doon. formation crypto bi au lieu 30 000 20 000 lay doon. formation Alibaba bi au lieu 25 000 12 500 lay doon. pour leerlu wala inscrit mën ngeen ñu envoyer message ci numéro bii. gars yi fii la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi. ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi.